même Macky Sall ma doon liggéeyal France daw daal di ñëw ni moom day bokk ci élection yi parce que ñoom jàpp nañ ni mën nañoo andi ay ruube ba sénégalais yi du ñu voteel Pastef pour que Pastef bañ a mën a def réforme yi bu ko defee ñu ne nguur googu lajj na comme ñun nañ na lajje alors que ñoom ñoo la gën a xam ni vision bi nga xam moom la Pastef teg à travers le projet le référentiel des politiques publiques yi nga xam si moom lañ nar a doxalee Sénégal suñ ko doxalee bala moo yàgg Sénégal dina dox ay jéego yoo xam ne mësu koo dox kon nag ñoom comme loolu la ñuy bañ Sénégal ñoru leen soxore nañ sénégalais yi ba lii nga xam ne moom lañ naal pour ñoom pour ñu sénégalais yi ñoom soxore nañ sénégalais yi soxore goo xam bugguñu dund ko bugguñu Sénégal dans quelques années bokk ci réew yi ñuy cité comme réew yi nga xam ñi ngi am émergence ñi ngi am développement kon nag ñoom loolu moo tax ñi ngi def lu ñu man pour yàq pour que nguur gi fi nekk bañ a am majorité nguur gi fi nekk nag majorité bi muy wut pour mën a soppi réew mi moo tax pour que lim leen dig mu mën koo doxal nit nag comme ni nga ko waxee da ngay xam sa intérêt fan la ne tappalekat yi nga xam depuis 1960 ñoo yàqte réew mi waa PS ak waa PDS ak waa réew mi nga xam ñoom ñëpp ñoo ànd def seenu benn bloc nga xam ne mooy 65 ans yi réew mi yàqu ñi ko yàq yàlla dimbali na leen yéen sénégalais yi def nañ benn bloc jàpp naa ni bloc boobu surtout ki koy jiite muy Macky Sall moom du voteel boppam parce que moom Macky Sall sax jaralu ko mu ñëw voté si waa nit nag ki nga xam ne moom dalay woo pour nga voteel ko te moom mi lay woo pour nga voteel ko moom parewul pour ñëw voteel boppam mais man nit ku dul voteel boppam man du ma la voteel mais nit ko am du voteel boppam noo koy voteele boo ko voteelee waane di sénégalais yi bu ñu voté massivement pour la liste de Macky Sall wax dëgg yàlla nag waane yow ni ki nga xam moom teg na liste am te moom sax neen du voteel boppam yow noo koy voteele voteel ko pour lan kon liste boobu jàpp naa ne sénégalais yi duñ ko voteel beneen liste bi mooy liste Amadou Ba Amadou Ba ku ne xam na ni randal na sunuy milliards moom ak ñim àndal te nun ko reesale lañ bëgg nit nag dool sàcc say milliards nga am kun la man dama koo bëgg a leeral te pour ma leeral ko fokk ma am majorité ngay dem moom ka sàcc say milliards nga koy voteel pour que mu mën a reesal milliards yi mu sàcc kii des nag moom réewande lay wone moom leer na ko ne mënta gañe ab quartier Dakar muy Barthélémy Dias gis ngeen réewande gi muy wone di karaate parti bu nekk au pouvoir ëpp la doole fuuf même bu dul woon pouvoir bi lim yore ci ay nit fuuf la lay def bu jàkkaarloo ak yow bis bu nu jàkkaarloo ci boor bu mu mën a doon nag gox bu mu mën a doon quartier bu mu mën a doon ña fa nekk ay militant Pastef suñ jàkkaarloo ak ay militant sàmm sa kàddu am na zone yoo xam ne sàmm sa kàddu amu fa dara amu fa sax ay militant kon bis bu ñu leen songee musiba am kon loolu buñ ko ñaan moo tax nañ sant yàlla bi waa Pastef àndee ak dal déggal seen kilifa mu woo leen ci dal ni leen préparer leen élection yi jël leen seen carte électeur ñëw leen le 17 novembre incha allah ngeen voté massivement ñu gagné la liste majoritaire l'ensemble des députés de la liste majoritaire mën nañ koo gagné ci kàttanu yàlla bu ñu paree ñu jël sunu voix yooyu ñu am récupérer députés yi ñu am sur la nationale sur la proportionnelle bu ko defee ñu am une majorité écrasante viser 150 députés à l'Assemblée nationale bu ko defee bu ñu demee ñu am assemblée boo xam ni dana fi nekkal askan wi assemblée boo xam ni dina préparer les réformes assemblée boo xam ni dina voter ay lois yoo xam ni réew mi tappale yi fi nekk depuis 1960 daan ko fi mën a jëlee kon lii mooy enjeu wu élection bi du leneen ñi ngam ñoo war a wax nag nañu wax bu ñu waxul bu ëllëgee lu fi mën a am bu ñu jógee di wax jëni wax du safe wax da nga koy wax fa nga ko war a waxee aujourd'hui que ñëpp gis nañ ne am na coalition bu tudd bu tudd sàmm sa kàddu te nekkawuñ fi lu dul di wane ak réewande ak di karaate ak di jamaate ak di gaañ ay nit ci ay goxuxaan yu bari ci Sénégal képp koo xam ni réew mi ñor na la te yow nitu dëgg nga te faroo fenn da ngaa war a génn nga wax sa xalaat mais doon ni miir xaral ci sa ruq bu ëllëgee lu ndaw bu amee nga commencé génnaat di yore sa làmmiñ ñoom ñëpp ñu ngi ni patt pataaral kenn déggu leen ñoom la société civile te maa ngi leen di déglu rek yéen rek laay surveiller la société civile ba ma dégg fi kenn ci yéen rek génn fi di def affaire waaba jiba ak di layam yi naan ay non yéen politiciens yi na ngeen wut jàmm dañoo bëgg élection bu apaisé et cetera élection bu apaisé incha allah moo fi am mais reewande gii Barthélémy Dias ak ñoom àndal nekke da ngeen a war a génn dénoncer ko parce que loolu ngeen fi mos a def
su ngeen ko dénoncé wul ak di def dans des généralisations ça veut dire que yéen ay naafeq ngeen. dëgg nag dañ koy wax wala ñu bàyyi nekk ci caaxaan. li nga xam ne moo am mooy ñii tooñ ñépp xam nañ ni ñoo tooñ ba àdduna bi yépp ñu ngi ñuy ñaan nañu bu leen ko topp. olof yi nag dañ ni nit ki boo nekk du ma ko topp fa ngeen a jëm daa soriwul. gis nga Barthélémy Dias li mu nekk nii mënta continuer te man li ma gëm mooy bu élection yi jàllee effectivement dañu war a auditer la mairie de Dakar déjà moom waratu woon a bokk. élection yi Barthélémy Dias waru ci woon a bokk. pourquoi waru ci woon a bokk parce que moom dañ koo condamné définitivement ci crime ne daa rey Ndiaga Diouf ñu condamné ko définitivement comme condamné nañ ko définitivement moom warut a bokk ci élection. kon moom dañoo waroon a appliquer la peine nangu sax lañ ko dénk parce que ab criminel warut a jiite ab capital warut a nekk député à l'Assemblée nationale bay bokk ci ay élection donc moom buñ ko tegee ci yoon bokk gi mu bokk sax teguwul ci yoon normalement waru woon a bokk mais bu élection yi jàllee man li ma gëm mooy nañ appliquer la loi lépp loo xam ne loi bi moom la wax ñu def ko parce que loolu mooy réew dañuy appliquer les lois mënuñoo tëj nit ci crime ba na bàyyi ko muy jiite la capitale mënuñoo tëj nit ci crime ba na bàyyi ko muy nekk député à l'Assemblée nationale mënuñoo tëj nit ci crime ba noppi moom ñu koy bàyyi muy bokk ci ay élection bay karaate ak di jamaate kon nag lii dëgg mooy bu élection yi jàllee état bu Sénégal à travers les organes de l'état dañu war def seen jël seen responsabilité dem auditer l'ensemble des mairies maires yi ci Sénégal yëpp la ñu war a auditer dont la mairie de Dakar la ville de Dakar dañ ko war a auditer parce que loolu mooy yoon parce que li nga xam ni moom moo fay xew ñëpp xam nañ ko kon nag nañu jël les responsabilités ku ci nekk li nga war def nga def ko parce que réew noonu lay doxee kon lii fi xew ci campagne bi depuis le début ñëpp xam nañ ki ko andi mais wax dëgg yàlla li xew Saint-Louis moom dafa ëpp loolu moo tax mu metti Sénégal gépp Sénégal ñi ëpp ci sénégalais yi naqarlu nañ ko mais naqar bi dëgg bu ngeen ko bëggee faj le 17 novembre 2024 na ngeen génn seen kër yi ngeen voté massivement pour la liste Pastef nga xam ne moo bëgg a tegaat réew mi ci yoon joyantiwaat ko teg la vision bi nga xam ne moom la leen dig pour que li metti Sénégal ci boor boo mën a jël muy njàng mi di paj mi di napp gi ak ni ñu bëgg a industrialiser Sénégal ba xale yi am ay xëy ñu attirer les investisseurs au Sénégal réew mi ñu tegaat ko ci yoon koom-koom bi yokk ñu fexe ba ñoŋal alal ji ci réew mi pétrole beeg gaz beeg zircon beeg lépp loo xam ne xeetu mbel la lu nekk Sénégal loolu lépp buñ ko defee ba noppi nag néewal corruption ba nga xam ne képp ku fi luubal alal askan yi yoon tegu sa kaw ak koo mën a doon nga nekk ci nguur geeg koo xam ne da nga fee luubaloon ak rapport yi fi amoon yëpp ñu bucc ko teg ko ci table ji lépp ñu jaarale ko yoon Sénégal soppeeku te réew mi day soppeeku ci nii wala ci nee parce que ñi koy jiite ak ñi ko daan jiite bokkuñu réew mi kilifa yu bees yi fi nekk wuute nañ lool ak kilifa yi fa nekkoon kilifa yi fi nekkoon dañ doon nguuru kilifa yii fi nekk nguuru wuñ kilifa yi fi nekkoon dañ doon randal alalu askan wi kilifa yii fi nekk duñ leen mës a dégg ca randal alalu askan wi wala képp ku fi randal alalu askan wi daan nga teg ci yoon kon nag nañu xam ne réew mi soppeeku na te dootul dellu ginnaaw ci kanam rek la gën Sénégal tànki kanam la am parce que li fi nekk lu bees lii ñu am jamono ji nga xam ni moom la ñëw moom la ko ñëpp doon xaar kon nag comme ñëpp a ngi ko doon xaar am nañ vision bu bees am nañ kilifa yu bees yoo xam ne bëgg nañ Sénégal ànd nañ ko Sénégalais yu bëgg Sénégal te pare nañ pour gunge leen kon jàpp naa ne Sénégal day soppeeku ci nii wala ci naa képp koo xam nag da nga ni Sénégal gii nar a soppeeku pour baax amal njariñ Sénégalais yi du fi amee ba tax ngay jaay reewande nag dinañ taxaw won la ni réew mi nag reewande duñ ko fi bàyyi muy prospérer kon incha allah bu ñeenti fan yi pare ba élection yi mat sëkk ñu voté massivement ba ñii di reewantu ñu won leen ni tekkiwuñ dara parce que ñu ëpp ci ñoom duñ nekk ay député surtout cette coalition là qu'on appelle la coalition sàmm sa kàddu ñu bëri ci ñoom ñiy taxaw ci oto bi ndeysaan campagne donc lañ ci am waaye buñ demee ba résultat yi commencé wadd le 17 novembre daañu xam ne lépp dëgg la ñu bëri ci ñoom buntu assemblée nationale sax duñ ko seen ba fay dem kon lii lañ amoon pour wax leen ko leen wax ni na xel yi dal jàmm day am ci dëkk bi reewande gii jóg ci Sénégal état bu Sénégal dina jël ay responsabilités
le moment opportun ñi nga xam ne ñoom ñoo fi def li ñu fi def yëpp ils vont rendre compte. élection yi comme ñeenti fan a ci des incha allah nañ dem ak jàmm ci élection yi bu ñu demee ci élection yi ñu won leen ni réewande ak politique bokkul. politique boo koy def da ngay wane yar wane xam-xam wane bëgg sa réew wane gis-gis mais ñëw taxaw di wane ak boccati kooku réewande kese taxul ñu mën laa ñu mën laa fal ay ndombay tànk. kon nag lii mooy li nga xam moo fi am ñuy sant bu baax taxawaayu sénégalais yi parce que wax dëgg yàlla démb ak tey ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañu réew mi seen xol jeex na ñoom ñëpp mer nañ ci li xew tiitoon nañ tamit fayonte am parce que bu fayonte amoon musiba am. parce que waa Pastef xajuñ ci kenn surtout nag coalition sàmm sa kàddu bi nga xam ni def ab meeting bu baax sax bi campagne bi doo rek léegi mun ñu ko nga xam ne ab quartier mun ñu koo gagné Sénégal kon nag ñooñu bu leen songee musiba am heureusement comme ñoom déggal nañ seen kilifa na nee na lépp dal ko na campagne bi continuer nañ jëli carte électeurs yi na ñëpp dem voté ji ci dal xaar résultats yi ñu wuli leen wuli yu wóor ba noppi nag dem installer l'Assemblée nationale mu def les réformes nécessaires ñu tegaat réew mi ci yoon joyantiwaat réew mi jubal jubbanti maa ngi leen di sant leen gërëm wasalaam